dal leen ak jàmm mbaa bu ñu ko jàppee ni élection locale yi bu desee tuuti làmbaay dina fi ñaaw bu ñuqule ni ki démb nag ca Ziguinchor xaw tuuti mu gën a ñaaw ubbil yéenekaay bi les 24 heures na mu ko duppee mooy les premières victimes avant l'heure yéenekaay bi ne deret bu bari moo fa tuuru ci diggante militant yu Pastef bu Ousmane Sonko ak yu Doudou Ka bu APR yéenekaay bi xëy di ñu wax kan ak kan rek ñoo ci amee ay gaañu-gaañu ca xeex ba garde corps bu Ousmane Sonko di jaw noppam lañu salfaañee Ali Ndiaye ab paaka lañu ko bojj Ismaïla ak yeneen i gone nag am ci ay gaañu-gaañu am sax ko ci ay loxom damm taret Pastef bu Ziguinchor ne fi mu ne nii naka jeex na tàkk seenu karawu dënn nag daanu ko wane dóor fayu Abdoul Mbaye ci biir yéenekaay bi nee na jëf ji jëfi ñu imbécile dëgg la ci jamono jooje naka ñooñ juujukay ñoom waa Pastef la ñuy duut baaraamu tuuma direct ci news nañ njabootu Ousmane Sonko ni ki démb nag fa ñu leen fekk ñuy réunion rek la ñu leen attaqué xeex ak ñoom ba am ñu ci jëlee ay gaañu-gaañu yu méttee métti Le Quotidien ne mbir mi nag lu muy métti métti ñi ci amee ay gaañu-gaañu yëpp waa Pastef la ñuy fare camp bu Doudou Ka ñoom la ñuy ñaawlo ak a naqarlu mooy provocation di cokkaas bi waa Pastef dëkkee ak ñoom L'As Quotidien ne jàmmarloo boobee ca Ziguinchor nag gaañu-gaañu yo bari na lool l'info yéenekaay ne nañu ko waxte dee waaye nag militant yu Doudou Ka ñoom ñoo tooñ waaye yéenekaay bi ne ndimbalu yàlla rek moo fa taxaw waaye naroon na fee gën a ñaaw Raphaël Bassène bu Pastef si biir yéenekaay bi ne xamul nag lu siy topp waaye nag dootuñu amal benn ndaje te préparé wuñu ko nee na nag li Doudou Ka def dafay dëgër rek cuuneem ak téléem Vox Populi ni amee gaañu-gaañu du rek waa Pastef am na itam waa APR ñu ci amee ay gaañu-gaañu ci xeex bi li ko waral di élection locale yi l'observateur mel ni kuy gisante naan ab crime la nara doon bu fekkente ni naka teelu ñoo artu ci liy xeeñ Doudou Ka ne bu dee lii am na rek Sonko moo ko waral naka waa Pastef ne baax na bu dee loolu la kenn dootu leen bett si dara te mooy fexe rek boo lewal nag wàllum yàqum ëmb loolee naka si guddi gi naqare naa wonaa su ubbil yéenekaay bi Le Soleil yéenekaay bi ne protocole bu Maputo ak code pénal naka ñaari règle yu bokkul sax yoon di waa kër diine naka ba léegi ànduñu si yéenekaay bi ne lu tolloo ko 34 avortement la ñu recensé ci atum 2020 Dior Sow naka membre si Tarko Force si biir yéenekaay bi nee na combat bi dañu koy xeex ngir rek nekkin bu mucc ayib njàngum ren jii de boo moytu naka du mucc ayib ubbi tey grève suba la téemoo yéenekaay moo xëy di ko témoigner nee na naka donte am nañu 5000 enseignants teewul naka 8000 yëpp ni ki démb teewuñu ca école ya syndicat d'enseignants taxaw nañu temm rek ngir jàmmarloo ak nguur gi seenub 80 millions la ñuy sàkku Sud Quotidien wàllum politique la xëye ak ñun ñaari coalition bi ci kujje gi naka face à face la ñu def ne gëm sa bopp nekk en embuscade yéenekaay bi ne boo moyu naka loolee rek moo leen nara néewal doone ci kanamu Benno Bokk Yaakaar le mandat ne Ndeye Ndiaye Tyson am na yaakaar ci mairie bu Guinaw Rail Sud loolee tax naka mu dal dee samp ndëndëm tàggat yaram éliminatoire coupe du monde Qatar 2022 Namibie Sénégal niki tey ji bu 13h jotee gaynde yu Sénégal la ñu bëgg rek mooy gagné match boobee su ko defee ñu mën a concentré ci coupe d'Afrique 2022 foofee ca Cameroun ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg